ñaanal la it nga yàgg fi te wér ndax mooy sunu njariñ ñun ñëpp waaye di sàkku it ñaan ci yow Fall nga dimbali nu ban dajeeg ngërëmul Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall sa maam nee na di la denc njaboot gi ba liñ bëgg ci ñoom ñu am ca lu kawe suñu njort te yaakaar nañ ko ci te sikkuwut it ci ñun te wóor nañ ni am na fi di ziar sëñ Mbacke sëñ Cheikh bu baax nee di ziar di fàttaliku sëñ Mbacke Fall bu baax ak góor gi ba mu soo jaxate nam seen lépp ñëpp fekk nañ ko di sant bu baax maam Gonda mi toog ak sëñ Abdourahmane Fall moom ak góor ñoo ngi ànd ak sëñ Thierno ñaan miit moom sëñ Ibra ñaan ak soxna maam Fatou bintu sëñ Fallu Soxibu ak soxna Sumulu bàcc li ak taalibi yëpp nga yàgg fi loolu tawér mbooloo mi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu bàyyi lool nee di sant bu baax a baax tey ñaan bu baax a baax tànk yi nga xam ne moo nu yëkkati sama borom defal na ci lu kawe sunu njort léegi di jotal ci nuyoo bi soxna si nga xam ni sëtub Sëriñ Tuubaa la mooy sunu bunt ci Sëriñ Tuubaa muy soxna Maam Faati ñi ngi koy jiital ci nuyoo bi di ko sant bu baax te di ko ñaanal li mu yéene liggéey yëpp sama borom yeggale ko barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Maam Cheikh Fall waaye di ñaanal Cheikh Mansour Diouf baax li nga xam ni suñu borom séddee nag ko yàlla jàppale ko ci te dooleel ko te lim ci bëgg lépp muy liggéey Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall sama borom jàppale ko ci mu yeggale ko ci kàttan ak man ak tal ak fekke ten ànd ko ñun ñëpp ak taalibe ko àndal sëriñ bi nee na sa tànk yi nga xam ne moo la yëkkati tànk mbégte la ci moom tànk mbégte waat la ci moom kon nag kon yàlla na ci yàlla jàppale teg la loxo dolli barke bi dolli mbooloo bi dolli xéewal gi dolli wér gi ba lépp yegg sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp waaye di sant sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Fall Baye góor mii ndax ñoo bokk baay muy rakam ànd ak yow kon mel na ni yi fi benn la amatul différence lépp sotti ci ak def ci la ndax boo yebaloon sëñ Abdourahmane rek doy na sëg du tee sëñ bi am ci mbégte ak kontante waaye léegi li fàttali nga fi kóllëre muy diggante Baye Moussa Jaxate ak Serigne Mbacke Fall ñu meññ nee na moom mi keroog bi mu ñëwee toog ci garab gee fa la ko fekk bi muy wax màggal gi ba mu waxee dani ko def nga li nga war a def ñëw nga it foo war a ñëw ndax kër gi doon benn ñaar la woon diggante Baye Moussa Jaxate ak Serigne Mbacke ku leen xamoon xam ni doon lu woon ñaar kenn lan woon kon def nga lu rafet kon na nga xam ne sëriñ bi jàpp na la bu baax a baax a baax di fedd lii kóllëre gi mooy tànk li la yëkkati tey jii ndax li ngay def ci réew mi lépp ak li ngay jëf ak li ngay liggéey ci taalibe yi ak njaboot gi lépp sëñ bi dégg na ko dara umpu ko ci te lépp dara taxut lu sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall kon sëriñ bi nee na nga dalal sam xel te nga xam ne fii nga teg sa tànk fi la ma yàlla ci sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall jàpp ba nañ ko bëgg nga amee ko ni ba jërëjëf sëñ bi bég na bu baax jërëjëf Fall jërëjëf Fall maam am di ne mi ngi nuy sant bu baax ci di ñaan di ñaan ak wér gudd nee na mi ngi nuy sant nee na Cheikh Mansour mii nag
mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm yeddati na ci lii mu def ndax kër gi ñu toog moo nekk kër son sëñ Mout Fall Mbenda nee na kër gee nee na kër gee mooy sëñ Mout kër sëñ Mout Fall Mbenda kon nag ginnaaw toog ngeen fi nee na kon nee na ginnaaw toog ngeen fi te yàlla mën na noo dimbali yàlla may lu baax yàlla may ni lu baax nee na Cheikh Mansour Diouf mii maa ngi ko ñaanal mi ngi koy ñaanal li bëgg lu bëgg saa borom may ko ko jërëjëf Fall na ñëpp tàllal Fall waa ci ñëpp fasaale ci ñaanal ko suñu borom yàggal ko ci dolli ko wér ba li mu yéene liggéey maam suñ coo may ko ci ndam yàgg gën a